أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وتقبل شفاعته من أمته ورفع درجاته صلى الله عليه وآله وسلم. إخوة الإيمان أيها المشاهدون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi, mbokk téléspectateur Aynu Maadi TV, ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaara di leen tatagal. fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. delluwaat nañ si suñu waxtaanu yóbbalu bis bi. yóbbalu bis bi ñoo ngi woon fan yëpp si jàngale Yonent bi alayhi salaatu wassalaam kayfa nurabbi awlaadana bi tarbiyati l islamiyya. waxoon nañ ci wàllu jàpp mbokk jullit yi ba insisté ci ba wax ne julli du baax mukk laa salaata liman laa wudu'a lah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli amul ka nga xam ne amul julli mooy ka nga xam ne amul njàpp. sabotage bu rëy la ngay julli fekk amul njàpp, waliyaadu billah. yàlla si yàlla mosal. julli ci boppam da lay rëbb, da lay ñaanal yàlla rëbb yaani yàlla subhanahu wa taala rëbb la. loolu baaxut. waxoon nañu ci jàpp ni ñu jàppee. am na yoo xam ne buñ ko ci boolee ci bopp si doomu aadama nga xam ne bis bu borom dee woon tey jii dañu war koo defar di ko jëbbal boroomam, yooyu yëpp dañ koy dindi. kon loolu moo lay xamal ne li ngay def dara bokk ci si yow. kon lu bokkul ci yow teel ko dindi ci yow benn yoon boo bëggee noppalee ko. bu dee rafet fuude rek makiyaas ak lu mu mënta doon, boo bëggee kanam bu bënn, Yonent sallallahu alayhi wa sallam lu mu ci wax teelal yow. nit ki boo bëggee rafet rek teelal yow. moo ne la ba 10 heures loo mënta def si sa kanam moo xam ne pastel ak rosa ak lu mu mënta mel, xamal lu tax sa kanam bi di bënn fa tabarakallah. kanam bu bënn li koy def maanaam li ñu leeral kanam mooy jàng alquran yooyu teel di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jàng alquran di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. julli si Yonent bi nag lañ wax maal asafi shadid bu bëri xamuñu sax ni ñu jullee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ñu bëri xamuñu ko fa tabarakallah. kon boo bëggee kanam bu leer, kanam bu bëri, li koy maye mooy alquran. jàng alquran mooy julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di teel a yeewu nag. waaw nelaw ba 10 heures nga bëgg am kanam bu leer, boo ci boole lu ci bokkul sax tax nga am ko. kon fa tabarakallahu nit ki dafa war a doon loo xam ne naturel la ci ay mbiram. waxoon nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne la'ana allahu alwaasima wal mustawsima. yàlla rëbb na wala rëbb bu yàlla moo ngi ci ka nga xam ne day jokk wala di ñu koy jokkal. fa tabarakallah amul mu ko doon nag léeg-léeg ñeen la sëriñu diw wala jabaru soxnaaj sëriñu diw wala kilifa yu diw soxnaam ñooy loolu de référence Yonent bi alayhi salaatu wassalaam lañu jox référence. kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. kooku la yàlla joxañ ne wa in tutiuhu tahtadu, boo leen ko toppee rek ngeen daal di jub. kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. kon bul xool nit ki li ñuy def fa tabarakallah, xoolal loo xam ne ndax lislaam nangu na ko wala lislaam nangu ko. bu fekkente ne lislaam nangu na ko fexeel nga def ko. bu fekkente ne sax tuuti moo ko def wala benn nit moo ko def fexeel nga bokk si ñi koy def. bu fekkente ne lislaam da koo tere fexeel nga bàyyi si ñi koy tere, même bu fekkee adduna bi yëpp moo koy def. ndax yàlla bu daganalee dara wala mu xaraamal dara du mbooleem nit ñooy tax. donte bu daganalee dara donte tuuti nit ñoo koy def, loolu rek mooy lu dagal ci yàlla. xoolul ni kasiir bi la laa xayra fi kasiir. waaw xew maanaam mbooloo góor fu mu nekk bu fekkee foofu rek ngay nattee loolu baaxut. loolu du nattuwaay wax dëgg fa yàlla. loolu du nattukaay mooy alquran ak sunna. nga xool nit ki bu fekkente ne def na lu jub, fekkente ne waxu yàlla la donte ay yu néew ñoo ko def nga bokk si ñu koy def.
lislaam bu teree dara nga xam ne lii yonent bi alayhi salaam moo ko tere yàlla subhaanahu wa taala moo ko tere doonte milliards nit ñoo koy def fexe leen nga bokk si nga xam ne yow bu ko def loolu mooy loo xam ne logique la mais biir koy def wala jabaru biir ñu def jabaru biir xam borom xam-xam ne déedéet loolu di référence fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin ndax ëllëg yéen yàlla rek yéen a yëg doo fa nekk di wax ne soxna diw laa ko gisoon ndax yàlla yónnewul ci yow soxna yi diw yàlla yónnewul ci yow kenn ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon booy toppal alquran topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp ñi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoo fi teg moo ko fi ñoom la wuutu ñu wuutu woon alayhi salaatu wasalaam ci wàllu zurriya alayhi salaatu wasalaam loolu boo ko defee rek daal di mucc fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin kon nañu góorgóorlu si njaboot ñu xam ne masuuliya bu mag la nga xam ne ëllëg ci biir yàlla subhaanahu wa taala dañu koy laaj te yàlla kat dànkaafoo nañu ko bu baax a baax du benn du ñaar moo ngi wax ne waqifuuhum innahum mas'uluun moo ngi waxaat fale yaa ayyuha alladina amanu wa anfusakum wa ahlikum naara kon yegg nañ fi war a ekkatee suñu jotaay in uridu illa lismaha mastataatum wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh